nii du man ak ñoom man Dame Junior laay xaar ak Siteu bu Ngor. Dame Junior ak Siteu bu Ngor sama xaalis foofu la nekk. gis naa sax benn booy Pikine nii di génn nii naan Batika mënuma daan Batika nangam. waaye dama kaa bëgg a xamal ne. du man ak moom day xaar ba jamono neex man maa ngi si diggante Dame Junior ak Siteu bu Ngor ku si daan ku daanu bëgguma la ku daan laay bëreel. ku daan ko soxla waaw. mais combat boobu nag dafa nekk combat boo xamante ne. asalaamaaleykum gars yi kii mooy Mame Ngor Diène borom course gi borom xalima bu wóor bi borom ñaan gu wóor gi borom seet gu wóor gi nee naa kii ku mu seetal ba pare ba ñaana na danga gis résultat nee naa wàllum papier wàllum kayit passeport visa moom moo ci aay nee naa la képp ku am couple kenn ki trahir moroom te togg ko fenn mu naxa lekk sa xaalis xëy dem yoonam boo bëggee loolu saafara wool Mame Ngor Diène mii boo ko woowee sa aajo danañ faju wàllum noot moo ci mën wàllum jubóole moo ci mën nee naa yow mi nga xamante ne sa wërsëg dafa tëju rap say yëpp tëju moom moo ci mën boo ko woowee mu jàppale la si képp kuy jaay bëgg sa jaay jar yàlla def si barke mu gaaw client yi di ñëw nee naa jokkoo ak moom bépp aajo bu waay am bu soxla woo ñaan rek boo ko ci woowee sa aajo dañu faju waaye nee naa nag du faj jabet du faj ballonnement du faj émorite lépp loo xamante ne médecin am na ci wàllu du ko faj waaye lépp loo xamante ne ñaan am na ci wàllu da koy def rab bu la sonalee boo ko woowee da nga kontaan aajo bu waay am rek bu laaj affaire ñaan affaire xooj affaire sangat lépp da koy def te lu mu la def da nga gis résultat bi man maa la ko wax man mii maa la ko wax lépp lu mu la defal da nga gis résultat bi mais lépp lu aajo lu bokk si wàllum faj boo xamante ne laaj na hôpital moom du ko def moom du ko def bañ ne ko wax na lu muy def ak lu mu dul def ku ci gën a bëgg am information yi leer woo ko si numéro boobu boo ko ci woowee rek da nga déggante ak moom te dina wax lu leer te lu mu lay wax dana dal si xel te li mu lay wax noonu la koy jëfee bu soobee yàlla aja ayca mbokk yi ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax amaat mbégte si yéen saa su nekk di leen gën a kontaane waaye mbokk yi nag di leen ñaanal jàmm ndax nee naa leen nag sëgëm jàmm si kaw jàmm si leen ba xaj ginnaaw jàmm gën jàmm yàlla mi borom jàmm comme jàmmal nga am jàmm kon mbokk yi nag ñu ngi leen koy ñaanalaat bu baax a baax yaakaar naa ne nag boo leen gisee si écran bi kii ñu jàkkaarool tey mooy Batika numéro 2 du ma leen ko présenté waa Ahlou Lamb ndax yaakaar naa ne xam ngeen xale bi min ngeen ko waaye nag boo leen ko xoolee rek ngeen xam ne nag changement am na waaye nag gars yi nee na nag ku tukki ñu reer sa ginnaaw am na nag yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam jot na fay xew si ginnaaw Batika numéro 2 ginnaaw bi nga xam ne ni maanaam dem na tukki dellu si waat ginnaaw nag bi mu ñëwee nag ñu ngi am ak moom nag waxtaan muy waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo waaye gars yi di leen bàyyi Batika numéro 2 mu nuyoo après ñu xuus biir waxtaan bi Batika maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi lay fay Siteu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonente bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge di ñaanal sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal bépp mboolum jullit waaw. Batika numéro 2 yaakaar naa ni tukki woon nga yaakaar naa ne nag dellu si nga si fi nga xam ne maanaam moom mooy Thiaroye-sur-Mer. waaw tukki woon naa tukki bu ndaw rek dellu si naa ñëwaat samay mbokk xam nga di waaj daal saison ko waaw yaakaar naa ne nag bi nga demee saison bi nag tijji na te yaakaar naa ne am na ay yeneen i combat yoo xamante ne maanaam jot na fee am waaye Batika numéro 2 la ko la doon dundee li nga xamante ne maanaam moom mooy làmb ji bi mu nekkee fi nga xam ne mooy fan. waaw làmb ji li ma ko doon dundee mooy comme ni ma ko doon dundee daaw rek mooy man moom mooy li may sportif la làmb amee même su ma bëriwul sax damay kontaan waaw mais l'essentiel daal li ma la mën a xamal mooy ñun moom ñu ngi suñu ruq di liggéey quoi waaw. mais yaakaar naa ne bi nga bëree sa combat bi passé bi nga amee victoire su ma jumul si nga dem. waaw bi ma bëree sama combat passé am victoire presque booy xool ñun ñoo tëj saison bi dañoo dawal 15 jours rek saison bi tëj waaw looloo waral voyage bi ñu génne dem voyage yi pour préparer suñu bopp quoi waaw ñëwaat. ayca mi ngi doon nag avant loolu nag ki nga xamante ne maanaam mooy Pokola Balde yaakaar naa ne si loolu nag daa waroon a njëkki waaye ko xam Pokola Balde xam ne dafa bokk si Ahlou Lamb di ko ñaanal rek di ko masaw tamit di ñaanal suñu maire Kumba Balde di ko ñaanal yàlla na suuf si koom si barke yonente bi di ko jaale Ama Balde di ko jaale famille Fallaye bi yëpp ndax loolu yaakaar naa ni. waaw Pokola mooy comme ni nga ko waxee rek ñun ñu ngi koy jaale ñu ngi jaale bépp suñu mbokkum dëkk bi ñu ngi jaale ñëpp di jaale Pokola di ko xamal ne waaw affaire yi moom noonu la ñun dañ fay gana si rek ñun ñëpp dañuy dem di ko ñaanal rek ne ko tamit mu gën a taxaw dëgër quoi mais man mii di wax ak yow nii sax waaw man sama mère xàmmeewu ma ko dama dëgër rek daanaka mu génn àdduna waaw te gis nga comme ñu ngi koy meññee ñun daal ñu ngi koy ñaanal jàmm ne Pokola mu muñ quoi xam ne si dund bi la bokk quoi waaw. ayca mi ngi noonu yaakaar naa ne nag Batika numéro 2
ndax li ma la waxoon sànq rek ndax nee naa la ku tukki ñu réer sa ginnaaw waaye am na yoo xamante ne maanaam jot na fee jaar si loo xamante ne maanaam benn champion boo xamante ne nii muy Fils de Katy waaye tamit Fils de Katy tamit après dinañ ñëw si moom mu nekk loo xamante ne maanaam lu am solo waaye dañu ki nga xamante ne maanaam moom mooy Fils de BM gis nga ko mu daan ki nga xamante ne maanaam mooy Fils de Mbaye Gueye. seetaan naa combat bi sa fekkuma Sénégal gis naa ko mu bëre daan ki nga xamante ne mooy Fils de Mbaye Gueye ñu ngi koy félicité moom Fils de BM di encouragé Fils de Mbaye Gueye ndax ñun ñëpp ay moroom lañ quoi waaw ñun foog ñu bëre suñu biir te foog daan am daanu am waaw. mais yaakaar naa ni yaag Fils de BM am nga foo leen jotoon a jaar si biir diin ñi si biir àll bi mu fekk la ngay entraînement lan moo nekkoon. si tamit ma lay faral di wax dara nee naa la man xale may tëkku mais mag moo may daan ay Fils de BM yooyu noonu ngay wax noonu yëpp maanaam du man ak ñoom si làmb quoi waaw ku si nee na mën ngaa taxaw wax dara Batika nii waaye ku si wéet di nga xam ne man ak Batika bokkuñu sax si carrière làmb quoi waaw. mais Batika est-ce que nekkul ne cette victoire yi nga xam ne maanaam dañ koo dajale yu wow koŋ ak lu làmb xam ne Batika mii kat ndaanaan la moo tax ba. cette victoire yi sax yéen a koy tudd. yaakaar naa ne man dama koy wax waaye man li ma jot a def fàttali leen loolu li ma war a defaat mooy gën a pire cette combat man chaque saison damay dégager li passé man li war a xewaat sama kanam laa yaa ngi faral di wax benn baat sax sànq bi la yaa ngi koy tontu di ko waxaat kon ku tukki dañuy reer sa ginnaaw waaw loolu dëgg la ku tukki dañuy reer sa ginnaaw waaye man li ma téye woon ba dem ak moom dama kaa téewaat indiwaat kaag moom maanaam jëluma fii li ma téewoon yóbbu ko bàyyi ko fi ma demoon dama kaa indiwaat gis naa lu ne nag. waaye dégg nag dafa xóot ndax ngeen dégg bu baax. maanaam dama ne man li ma téewoon. ba yóbbu ko fi ma demoon. bàyyi ma ko fa dama kaa indiwaat fii man gis naa lu ne nag voyage bi waaw gis naa lu ne. neewoon naa leen maa bëri daan saison bi tëj ñun ku ne xam ne ay mbër lañ te géej lañ yaakaar may tëmba di dem géej boobu saison bi tëj na may tëmba di dem géej entraînement yi sax taxu kaa jaar yoon ñu xaw a am luñ gis si man quoi ba di ma ko wax ma ne leen lii du dara man toluma nii maa ngi dem maa ngi ñëw te bu ma ñëwee loxo day dar gémmañ. waaw loxo dar na gémmañ de. te li ma leen waxoon. waaw ku si ne nga bëgg nga bañ yëpp gis nga loolu. si diiraa bu gàtt bii ma demee rek gis naa lu ne sama ginnaaw. cambar ji bari na xam nga yuuxu tëb dal yi bari na mais nañ xam ne Batika ñëwaat na. te Batika bu bees sax la ñuy gisaat. déggoo li ma la wax de. caarey géej laay waxal man leen Batika bu bees sax la ñuy gisaat ren. man booy ñuy tudd nii du man ak ñoom. man Dame Junior laay xaar ak Siteu bu Ngor. Dame Junior ak Siteu bu Ngor. sama xaalis foofu la nekk. gis naa sax benn booy Pikine nii di génn nii naan Batika mënuma daan Batika nangam. waaye dama kaa bëgg a xamal ne. du man ak moom. moom day xaar ba jamono neex. man maa ngi si diggante Dame Junior ak Siteu bu Ngor. ku si daan ku daanu bëgguma la ku daan laay bëreel. ku daan ko soxla. waaw. mais combat boobu nag dafa nekk combat boo xamante ne maanaam danger la si ñoom ñaar ñoom parce que kenn ku si nekk am nga si loo jóge. non lamb boobu lamb danger la. waaw man du ma si lamb jooju du ma si xuus. ndax ku si daan laa bëgg a bëreel kon jaruma si wax dara loo xamante ne waaw lu. ndax parce que say adversaire nañ. waaw samay adversaire lañ ku si daan laay bëreel ku daanu man bëgguma ko waaw. mais bu dul ñooñu. waaw bu dul ñooñu ñu nekk ñun moom ñu ngi suñu bopp chaque jour. ñu ngi waajal di entraînement xam nga nii may waxee yow nii su ma paree fii damay demaat entraînement man bàyyiwuma. damay entraîner de Siteu. mais Batika dem nga ñibbisi. xanaa déggoo li ma laa dem ban heure laa ñëw 2 heures du matin 3 heures du matin maa ngi place. 1 heure de temps laa tëdd yeewu dem entraînement. daa am lu nekk sama kanam te dama kaa war a jël Siteu. caaray damay dégg ñuy wax benn baat. façon champion bu ne jaar na fi. mais amaguñu maanaam roi des arènes. te incha allah man maa ko fi bëgg a dugal man sama caaray jàppale. am na sama benn xarit bi ñuy wax Abdou Gaye nee na ma ki nga xam ne mooy Batika numéro 2 ko mën a nekk roi des arènes la ndax parce que tànk yi Reug Reug jaaroon gis naa ko si moom.
waaw gis nga moom li ma lay faral di wax rek. man caare royu ma si kenn. man royu ma si benn mbër. fi yoon wi Omar Kane tegu ba dem. si yoon woowu laa bëgg a tegu ba dem. man si moom laay xool di def. mais xooluma si beneen mbër di def. déggoo li ma la wax de man si moom laay coppi Omar Kane. waaw li mu def gis Omar Kane des fois lu bari dama koy gis mu lay dugal estati. waaw loolu mooy yoon. parce que moom jàmbaar la kon day bëgg jàmbaar. xam na ne man jàmbaar la waaye man bu dee bëgg ngaa dégg-dëgg Siteu tànk yi mu teg man yooyu laa teg. damaa bëgg a def lu raw moom li mu def moom Omar Kane Reug Reug waaw. man si moom laay roy quoi si moom laay coppi mais du keneen. dégg naa nag lu ne gis lu ne mais amul problème. waaw ñun nañ fukki suñu yoon rek. xuus dem waaw xuus dem. waaw. mais yaakaar naa nag ñu ngi lay jaajëfal nag la ñu amoon si li nga xam ne maanaam moom mooy temps boo amee loo xam te ne ko bëgg a sànni. waaw di gën a nuyuwaat sama gars yi rek ñi nga xamante ne tamit ñooy sonn si man quoi. ñi nga xamante ne tey jii ginnaaw yàlla ñoom li yëpp ñoom la quoi. tey su ma demee ba mën a jóge fii nii di dem dëkku jàmbur di fa am ay 2 mois 3 mois ñoom la. donc si ne boo teewoon fi nga téye rek téye sa bopp man na maa bañ a bouger fii di dem. comprendre nga di leen kontaan di leen wax ne carrément sas man dan maa sas Siteu. man dañ maa sas ren gi saison ren bi damaa war a wane sama bopp. sama pon presse ba le passé ñëw nga mën a la Siteu. ñii ñu may tekkaaleel du man ak ñoom. barki alxuraan du man ak ñoom. te saison ren bii nga koy xam Siteu. su ma amee combat nga gisaat batika bu bees poul. batika bu bees tax. te bu ma simmee ko mais li ñu gis nii rek yaakaar naa ne xel waa Thiaré Géej war a mën a kontaan. waaye parce que li ñu gis. xanaa déggoo li ma la bi saison bi tëjee. dama doon dem géej ay quelque temps. xaw a am lu feeñ si man quoi. ñi nga xamante ne samay soppala ñu ñëw am luñ ma wax ma volontaire boot sama saak dem. ne leen carrément ni ma toll nii. su ma demee dinaa toll nu ma masta toll. te li ma leen wax noonu yaakaar naa gis nañ ko. kon leneen lan moo si des muy bëre daan te damay bëre daan. incha allah. waaw di leen gën a jaajëfal tamit di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy. ki nga xamante ne tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy kii Mandir moom. waaw jàpp na si voyage bu baax Mandir parce que bi ma voyagé dem këram laa nekkoon. xam nga yàgg naa foofu trop. mu jël ma boole ma ak ay doomam xam nga mel ni ku ma jur daal. ak ki nga xamante ne tamit mooy yaa mari voyage si ñoom jàpp nañ si bu baax a baax a baax. ak ki nga xamante ne tamit mooy ñoom Diop Ndiaye ak ñoom Serigne ak ñoom jàpp nañ si voyage bi. ak sama staff bi ki nga xamante ne mooy Malsane moom mi nga xamante ne tey xam nga moom moo boot lépp quoi ginnaaw yàlla tamit lii yëpp moom la quoi. waaw ak ki nga xamante ne tamit mooy Bayas ñoom Aliou Gueye ak ñoom Cheikh Tidiane xam nga ñoom ñëpp. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen sant di leen wax affaire yi xoolal na gën a dëgër rek affaire yi amul ragal dama koy jëli de Siteu di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy Thiaw waaw ñoom dañuy sonn si man mais xam naa ne moom boo ñëwaatee moom sa supporter moom nan kontaan bu la gisee moom di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy Khalifa ñoom dañuy sonn si man waaw di nuyu ñëpp di nuyu sama gars yi petit yëgoo bi caatu yëgoo ñëpp di leen nuyu ne leen carrément nan ñaan de combat duggaat ñu gisaat batika bu bees poul waaw di nuyu ñëpp di nuyu Thiaré Géej di la nuyu yow mii tamit waaw ndax ku baax nga parce que xeebaloo ma dara quoi waaw di la jaajëfal bu baax waaw. ayca mbokk yi mi ngi noonu di leen gën a jaajëfalaat bu baax a baax Batika numéro 2 la gis ngeen li nga xamante ne maanaam wax na ko fu mu nekk kàddu yoo xamante ne maanaam kàddu yu am solo di leen gën a kontaane bu baax a baax a baax waaye tamit nag gars yi di leen wax ne leen rek drapeau bi seen drapeau la kon ni ma leen koy faral di waxee le 17 décembre muy bis boo xamante ne maanaam bis bu am solo Baye Mass production def li nga xamante ne maanaam mooy lu rëy loolu diggante Ada Fass ak xale bi nga xamante ne nii moom mooy bébé Reug Reug kon yaakaar naa loolu nag dafa nekk combat bu am solo muy combat spécial buñ ma tuddee arène nationale kon nag na ngeen ko waajal da ngeen jàpp ne bis baa ngi noonu mi mercredi bii di ñëw yaakaar naa li si des nag bëreetul waa Thiaré Géej man jarul ma di leen woo ndax yaakaar naa kenn ku su nekk xam nga la nga war a def xam nga la nga xamante ne maanaam moom lañ tuddee sa li nga xam ne maanaam mooy sa nit ki nga xam ne maanaam moom mooy Babacar Diop ayca mi ngi noonu bu fekkee ni am na dara loo xamante ne maanaam jëriñ naa ko Thiaré Géej kon nag Thiaré Géej kon jàppaleen ni kon bis baa ngi noonu kenn ku su nekk rek la la war nang sa nekk ayca gars yi mi ngi noonu di leen gën a kontaane bu baax a baax jërë ngeen jëf les gars seen jaaxle jeex na képp ku am problème climatiseur nga soxla clim bu bees ku la ko jaayee pare installé la ko yaa ngi dégg waaw sa clim poussière wala mu tilim waaw problème bu mu mënta am nan jëm si wàllum clim rek waaw lu jëm si wàllum clim rek bu ko defee boo jokkee ak moom rek waaw da ngay kontaan waaw même électricien sax lépp daal macha allah waaw moo ngi noonu ki mooy Cheikh Tidiane ci LV TV laa jëlee sa numéro waaw bu ko defee rek affaire yomb waaw moo ngi noonu lépp loo soxla si wàllum clim rek bu ko defee muy yombalal la ko